bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi lii lu am solo la ci jullit bu nekk mu war cee bàyyi xel yaa hadis bu am solo boo xam ni Abu Musa al Ashari moo ko nettali jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni bu demee ba ci guddig nisfu Saabaan nga guddig baraxlu bi guddig tey jii tombeek talaata sun borom dina yërndu jaamam yi sun borom nag jugut ci di leen fugloog yu demee noonu jugut it ci di leen di jéggal seeni bàkkaar li fekk ñu ngi góorgóorlu di tuub ay wattandiku waaye kon rek dalaa jubloo wax ni guddik tey gi daa doon guddi gu màgg kon lu ma tabayi xel la nag ndax dafa wax ni sun borom subhanahu wa taala dina ci jéggal mboolem jaamam yi waaye da cey génne ñaar ñoo xam ni du leen jéggal ñaar ñi mooy ki nga xam ne mushrik la bokkaale katub yàlla la ak ki nga xam ne musaaxin la musaaxin nag mooy koo xam ni daa xuloog mbokkum jullitam wala mu meroog moom ñene kooku ñaari ñooñu bokkoon ci ñu sun borom di jéggal kon ñu bàyyi ci xel bu baax ci guddik tey gii lay doon jaam bu nekk war cee góorgóorlu ba bu fekkee daa am lenn lu mu joteeg mbokkum jullitam mu fexe ba balaa guddi googu jot ñu di ko xañ yi woowu mu jégglu mbokkum jullitam fexe ba loolu doxoon seen diggante mu denc ba set waaye mu bañ a doon loo xam ne guddi gee tax mu def ko waaye bu jàllee mu nekk ca leneen wala dara ndax loolu day mel ni kon koo xam ne daa jubloo nax yàlla wala koo xam ne maanaam li muy def gëmu ko waaye bëgg ñu jéggal ko ay bàkkaar moo tax mu def loolu it ba tey daanaka taxu ko am solo ki nga xam ne itam bokkaale katub yàlla la moo xam ne yàlla ku ñuy ber la ku ñuy jaamu la waaye du ku ñuy bokkaale te bokkaale yàlla it daa bokk ci bàkkaar yi nga xam ne suñu borom daf ni bu ko jéggale kon jullit bi war nay wattandiku yooyu bu baax a baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu